you very much. Ñu am Mohamed Bah mu nekk Nancy Academy. Mohamed, kan nga join Nancy Academy? Man buma joiné Nancy Academy on the 12 July la ko join. Okay. One year? 2022. Lee, how many am nga fi one year? No, am abuma. July on the 12th. July nga am one year. Very intelligent, very brilliant. All right, Musa, lan nga mëna wax ci Nancy Academy? Naka nga ni traîné fi, hein? No, fi ñu ngi traîné nak wa dafa ni dafa liniré comme dafa dif dafa dépend. Okay. Nit yi dañ ñene dañ dé traîné, dañ am catégorie by catégorie. Okay. Dañ dé am ño xamné under 8 la, xalé yu ndaw ndaw yi. Ño am under 9, suñu maasi. Ñu am ñu upper under 11, ak under 13 ak under 17. Good. Ñu leen dé mëna am ñu traîné. All right. Ñu ngi amé coach yu bari. Dumbuya, Pamodu, Asana, SK. Man ñu la fi am dal. Yeah, the train mu ngi dem nice successful, yeah. All right. Légui lan nga bëgg wa pour ñu na jappalé? Lan nga bëgg wa? Am nañu play ci bari. Ban play ngay op mu jappalé la ci xalé yi? Non, Musa Barrow té bi mom lañ am yaakar ci mom. Té mom mëna ñu may ay vest, ay cones, ay maka, ay bips. Hey! I coach, I kawas, I boss, you put me on a play. And they don't let me. I continue to academy, I'm successful. Okay, Pacha. Then you have academy, you successful. Comme ça, nous avons des gens qui ont des balls, des coats, des bibs, des vests, des stocks, des boulets. Pour une académie, nous sommes successful. Ok. Musa. Pacha. Musa!